ji situation mu ngi xaw a gën a compliqué lekkatut naanatul et puis moo ngi nekk ci beneen level nouvelle bi noo ko mën a analyser. dama naan Pape Sénégal nit la comme nit ñëpp yaa ngi Ouais. prisonnière la comme prisonnier ñëpp gënu fa kenn peut-être nag ci liggéey bu nekk la sa micro mu ngi tàkk est-ce que sa micro bi tàkk est-ce que doo ko kii booy il paraît mu yokk ko. c'est bon voilà li baax booy loo gis. loo gis baax na wala baaxul mu ngi wax kay yaa ngi wax non. ah allez-y allez-y. yaa ngi comprendre booy yow bàyyi booy. non ma rési laa leen doon demal ci sama gémmiñ lii rek la de amul benn man maa rési doon defar ma rabbi samaawaati laa lay ma bëgg bàyyi leen defal rési rek yow defal rabbi leen sama son wu jingal ci suuf ramadan pour ñu xam ne rési la rek lii rek la du leneen allez mon Béca yaa ngi may dégg prisonnière comme prisonnière ñëpp tey am na ñoo xam ne ñu ngi fa du ngay dund situation bu gën a métti situation bi Pape Sadio di dund waxuñ ko ah ok Pape Sadio moo nekk benn quelqu'un wala benn quelqu'un ci réew mi ba tax tey lu ko dal rek ñu génn ne lii dal na ko wala lee dal na ko te mu def ñu ne moo def ñu dugal ko fi ñu ko war a dugal mais nay assumer li ko ci fekk mu xam ne fekk na ko fa mais tey sénégalais dañoo doon nit ñoo xam ne tey benn autorité bu nekkee ci prison bi wala benn kenza bu nekk ci prison bi rek ah duñ leen yemale duñ leen jàpp nañ ne kee warta nekk bu nekkee ci prison bi dafa war a nekk à l'aise bu nekk ci prison bi dara waru koo métti bu nekkee prison bi dafa war a lekk dafa war a naan ñoom loolu lañ jàpp et pourtant loolu day am mais boo ko bëggul sa bopp kenn du la ko forcer yaa def ñëpp xam ne yaa def nga ne yow xaw ma da nga assumé woon ne yaa def nga nekk ci biir prison bi bañ a lekk bañ a naan koo ko def sa bopp nga ko def de luy métti ci yow lay dal de du dal ci Kenza wala mu dal ci Bécaye de déedéet ah dama ciy boole mu saf liy métti ci moom lay dem kon tey nañu bàyyi ay mu ngi ci prison bi nangu te rek Bécaye man xam na laa d'accord prison bi am na ñi nga xam ne tey bépp prisonnier bu nekk ci prison bi di am métti ci sa wér-gi-yaram dañ lay jël yóbbu la hôpital ba xool sa yaram am na fa képp koo xam ne kon yaa ngi ci prison bi mu ngi noonu képp koo xam ne yaa ngi ci prison bi am nga lu lay métti nekkoo à l'aise mais demal hôpital ñu xool la wala loo bëgg ñu génnee la nga nekk ci biir nit ñi déedéet dafa feebar am na feebar wala amu feebar hôpital bi mu ngi foofu noonu ñu ngi koy xool di xool wér-gi-yaramam na nekk ci jàmm lekk ba suul naan ba mandi bañ a forcé boppam dara de na bañ a forcé boppam dara lu ñëw rek mu sant yàlla ah moom ndimbal na ca fekk loxol borom ah lekk ak naan kenn mënu koo ba de lekk ak naan man su ma toogee journée lekkuma naanu rek damay duma am jàmm waxuma laa nag nga mën a toog 2 jours 3 jours dootoo ko defati ma ne delluwaatal fi nga nekkoon ni nga meloon melaat ko lekk beeg naan gi soo amee lu la métti nga ne dama am ma métti ñu dem xool la nga ñëwaat tëddaat yaa ko def dañ koy wax ku fi def lu baax ñu waxal waaye ku fi def lu bon ñu waxal la ko tamit comme noonu. ku fi def lu baax ñu waxal la ko ku ko fi wax aussi ñu waxal la ko mu nekk su situation boo xamante ne vraiment Sénégalais yi ñu ngi ci yàbbi bu baax a baax mais non démb ñoo ngi wax Saint-Louis 3 lañ fa jàpp tey ñu ngi ci 8 personnes. del xaal 80. mais non mbir bi non ñun fan lañ jëm finalement. day xaar 80 est-ce que xam nga ni bizarrement koo gëjee dégg ci saahir nii te xam ko génn na dëkk bi. c'est compliqué de non. léegi moo tax nag. waaw démb barki démb Njaay ñoo ngi wax waxi 3 personnes ñett ñoo ngi xalaat ni fa lay yem. tey ñoo ngi ci 8 suba ci ñaata la ñuy toll. te dafa am benn affaire bu doy waar. dem def dépistage. wane ni si daaw ma taxut doo doon góor jigéen de. bu nu kenn waaw mais nag seetal na der de. bu nu kenn profité. waaw mais seetal na der de. waaw seetal der yow doo réglé dépistage deret nga may wax ak juutu. ba njar ko ay dégg. bu lay jar
at ngay jar sax nag dëgg yàlla dara nekk si léegi juutu booy jar ko rek non damay waaw laajte jar ko rek ñuy waxtaan man yooyu wax xam nga suma waay nga nag bëgguma ñu dégg ñu fii encore ba démb xuloo nañ ci face Zahra Zeyna yéen ñi nekk rési wax leen ma nu juutu tudd nu dul juutu wax ko nekk léegi daa bëgg nga wax ci beneen laa nga xanaa wax ngeen tudde mooy joxe côté te côté français la côté fa côté égal côté ay lu leer laa lay wax dem def dépistage teewul ngay borom ñaari tur yi mais bokkul loolu deux choses la xam nga yaa ngi wax merci yow sax yaa ma xamal ni deux choses la waaw mais c'est deux choses différentes loolu kay yow sa dànk say analyse def nga ko yaa ngi wax waxi kii bi ba wëppati ki ne ma feebar bi merci monsieur d'accord merci monsieur waaw allez merci bijou Bécaye juutu dafa xew maa juutu sa tur wala Bécaye bi na ñëw ba pare ba pare jamono yi biñ toll c'est compliqué dimbali ma rek noonu la demee waaw yaa dem def ay dépistage terol nga doon ko tey nga doon ko man ma waxat ko une fois man laa waxuma Bécaye waxuma âge waxuma 15 ans man nga doon ko ñàkk ko doon lijjantiwuma ko wallahi azim xam nga lu tax bu doon suñ borom dafa ni day bàkkaar boo xamante ni du ko baale ñu mën fa taxaw ñu waxee xiqam tuuti indi ay addila yu leer waxee tawxiit yàlla dafa ni man yàlla suñ borom dama leen indi àdduna ngir ngeen may tooñ di ma baalu ma leen di baal ngir ma leen di baal waaw ngir mu yëg grandeur am ci xuloola ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad gota ko wax loolu moom waxi got la mu ne man kaana la moom yàlla kaana la moo ko wax waxuma ko de mooy ku ma nekkal ma nekkal lillahi kaana laahu lahu doo bàyyi ba ma war ci àggali sama yi damay ci bàyyi jégulu mu ne ku ma nekkal ma nekkal ba pare nag indil ñu ne ñaar laa dul baale moom suñu borom définir ne ñaar la dul baale ñu laaj ko Bécaye yan ñun ñëpp fan waxee balle mu ne ku koy bokkaale xam nga loolu du ko baale waaye ban la dul baale mooy lan daanaka ñun la suñu biir Bécaye ma tooñ la bañ laa baal du yàlla moo la koy baal ndax yow laa tooñ kon moom loolu day dem ba ca càlla la ga ca moom du ko mën a baale parce que yow laa tooñ kon yàlla ak nuy xamal ni même ngóor jigéen boo ko doonee fas yéene koo bàyyi tegu ci yoonu jug moom mu baal la ko kon loolu sama yoon nekku ci ndax mu jug rafet moo jara ñaan chaque jour ma wax ko kuy jéggi deex te jéggee góo bul reetaan ki jéggee gul chaque jour ma wax ko kon dund googu nuy dund muy borom ñaari tur luñ ci mënti dundoo baaxul yàlla da ko dàq waaye képp ku koy mën a dund Bécaye man sama yoon da cee nekkul waaye li tax chaque jour ba léegi Bécaye suñu wax day ñëwaat li tax Bécaye ñu taxaw bu ban tey di wax feebar bi waaye la maladie waaye mais doo ci boole yar tuuti la maladie qui contagie, qui t'affecte toi, qui t'affecte les autres choses. La maladie fait particulier à tous les ans pour les affecter. Et nous dit pas cela, on le parle. Non, lan mooy solution bii lii di propager wu démb 3 personnes yi waxoon tey ñu ngi ci 8 ci Saint-Louis ñoonu ma ci loolu non mooy ñu nokk leen ban duul ñoom ñi ci kaso bi di bañ a wax ñu wax nit ñi ñana ci bokk te bañ a nëbb li xew ñu jëli leen amul ñi ci suuf amul ñu ndaw amul ñu mag képp koo xamante ni bokk nga ci nañ la jëli xam nga lu tax jëli wuñ na ngir góor jigéen dañ lay jëli ngir dëkk bi santé yaaram mën naa fi doon góor jigéen doo ko yëg ma ñëw fii gaañu ci mbedd mi deret ji di leen tiis ngeen ñëw sa yërmande dalay jàpp doo ma bàyyi ma gaañu di nga fa nekk di ma pansement ak nangam sangam bu ma la wàllee foo jëm te yëgoo tinoo
nañu waxante dëgg quoi bàyyi masla beeg raay raayal gii fii ngay toog ñu naan nooree ni góor jigéen la xamoo ko ma génn fii di xeex ñu dóor ma sama fii toj nga ñëw ma war a def émission nooree ni lii lan la ma ne la nga ne ma kay yaa ngi ut pansement yaa ngi ut micro yaa ngi xool mais deret joojoo bu la laalee mais nañ waxante dëgg quoi nag Bécaye nañ bàyyi caaxaan yi ñi nga xamante ni lañ téye ci kaso bi ñu xam lobby yi xam li nga xamante ni mooy affaire bu mag bi li ñuy dund encore une fois pour ba ci ñoom ñu ñuy comprendre li ñuy dund ñun suñu yoon nekk ko ci ñoom ñoo ko taamu di ko dund waaye feebar bi la ñuy wax ñi nga xamante ni dañ cee bokk ñi nekk fii réew mi bitim réew am ñu génn ak ñi naan daw ne nag daw ña kay bongo kay guitare ak kay riite kay xalama ca noq bokk a yem nañ leen jëli képp ku ci bokk laa wax nañ la taaj amul mag amul ndaw amul ñi ci kaw amul ñi ci suuf mu leer nañ ñoom nag li nga xamante ni ñoo koy liggéey seen biir ñu liggéey ko seen biir nekk seen ruq def leen dépistage benn par benn ak fu mu mën a aw yaaram nañu waxante dëgg caaxaan baaxul waaye yow soit la paix je ne vais là sa copain énervé na de te man nag énervé bi ba mu ko sippi wax ko da nga koy wax dëgg ne ko man duma ci laalewu ma ci taqewu ma ci mais yaa bëgg mu wax nag bu ma yuuxu day wax